wéy leen di gën a abonné ci chaîne YouTube bii di Syndicalisme TV la télévision du moment bi leen di jox mboolem xibaar yu wér te wóor ci à temps réel. dal leen ak jàmm ñu xëy taaxañ yéenekaay xëyndoo tàmbale ko Le Quotidien yéenekaay moom ak i naataangoom dikkaat na naka ci coono ji nga xamante ni si ñooñ taskatu xibaar naka ñoo ngi koy dund ci jamono ji ci même réew mi ubbil yéenekaay bi Le Quotidien nee na ab crise dëgg nag la média yi di dund ci jamono ji boobee jamono yéenekaay bi tuddee ko nii état ba moo ngay pressé naka les entreprises de presse yéenekaay bi du ñeel nag wàllum contrôle fiscaux confiscation naka jëm ci aide de la presse naka mise en demeure ak yeneen xeet yoo xamante ni si ñu ngi ko fi teg nag jàkkaarloog presse yi yéenekaay bi gannaaw tëjteeku stade ak suñu làmb kap ba naka alerte na ñooñ kuréel li nga xamante ni si moo mbootaayu taskata xibaar naka ñoom fintoon yi jóg nañu taxaw ndax jàpp nañ ne naka fa ñu jëm ak gaañe nag ñax du fa sax te buñ fa yeggee coono dëgg la ñuy dal dee dund Sud Quotidien ne ko waaw ndax si jamono ji nag daanaka booy xool xoj nañu presse bi bu daanaka xëm rek la ñu deful nag ndax am na si lu bëri loo xamante ni si état bu Sénégal mu ngi koy def la tax kon ñu bëgg koo dénoncé nañ ko ndax jàpp nañ ne fintoon yi tànkee ñu teg nii nag fa ñu jëm ak ñoom moo di fexe ba presse privée moom dootu fi am baat rey ko ba mu dee rek la ñu bagde bi am na ci ay autorités yoo xamante ni si joxoon nañ leen baaraamu tuuma ndax ñoom naka seenu xememteef la ñu bëgg yëpp mooy fintoon yi kenn dootul wax ñëpp ne tuqus nag ci loolu moom munta ne léegi ko yéene kaay ne daanaka mun na nekk ndax la ñuy teg wàllum fisc TNT di suspendre convention ñëpp noppi ci aide à la presse bi kenn waxatu ci presse bi naka pressé de toute part yéene kaay bi ne fintoon yi patron de presse yi ñoom booloo nañu ni ki ajjuma ji naka daanu taxaw nag jàkkaarloo ak ñi nga xamante ni si moo di kilifa yu fi ne kap boobee naka daal dee prédire prochaine naka fermeture yoo xamante ni si ñoo ngi koy gis ne boo moytuwul am na ci yeneen këru taskaayu xibaar yoo xamante ni si dana dal dee tëj ràppate bu boobaa nag ñu bëri naka daanu ñàkk seenu xëy la tax kon ñu bëgg fintoon yi ñu dal dee ubbi ay waxtaan bu leeral mbir mi nag ut solution yoo xamante ni si daanu mun a saafara mbir mi Cheikh Niass moom moo ngay décrier ne ab crise boo xamante ni si ba noppi annoncé na ko Walfadjri naka dina ubbi son capital Maïmouna Ndour Faye indiwaat na dëgg bu weex xat naka si di nga xamante ni si moo ñeel jafe-jafe 7TV waaye nag annoncé na ab plainte boo xamante ni si mu ngi ko jëmale ci Cheikh Bara Ndiaye ndax jàpp na ne Cheikh Bara Ndiaye lépp la mu wax ci kaw ba si suuf dara du ci dëgg niki démb naka la daal di indiwaat ay leeral yooyu moom patron boobee di Maïmouna Ndour Faye enquête yéenekaay xëy laj mbéju enquête ba xóotal nag ne crise dëgg nag moo am si secteur des médias la presse nag à l'épreuve noonu la ko yéenekaay bi xudee ndax fintoon yi nag mbooleem entreprise de presse fintoon yi ñoo ngi dund ay jafe-jafe yoo xamante ni si kenn xamul nuñ koy waxee ay mesures dëgg nag lañ si daal di bëgg gannaaw suspension publication stade ak suñu lamb Mamadou Thior mooy président correct nee na nag faaw ñu dem rek ci ay base yoo xamante ni si léppay daal dee leer de Alassane Samba Diop di ko fayal ci biir yéenekaay bi mooy directeur U-Media nee na ñu ngi taxaw di xool lekk ñuy dëggate presse bi di ko faat teg boobu ak léegi kenn waxu ci ñu wax ci laas yéenekaay mi dikkaat ci groupe parlementaire naka bu Benno Bokk Yaakaar mi bëgg naka fi mu toll nii leeral ab mbir moo xamante ni mu ngi dox ci diggante Cheikh Tidiane Dièye ak docteur Cheikh Dièye mi ñu dàq naka gannaaw ñetti weer dong ci bopp ONAS ñu xaatim ab lettre naka di leen di laaj scandale boobee ñu wax naka nan la mbir mi demee ñu bind ko nag jëbal ko ki nga xamante ni si moo di ministre bi ngàlloo naka ki nga xamante ni si moo di xaya diggi ak wàllum ndox mi boobee jamono le Dakar waa moo ngay dalal kàddu Madiambal Diagne la mu ca wax nee na Sonko du mos a def déclaration de politique générale ndax Diomaye amul benn kilifteef ci moom mu ni lan Guy Marius Sagna ak Abdou Mbow yëngat nañ nag ministère yi ndax Guy Marius Sagna moom moo ngay laaj nag logement sociaux yi nga xamante ni si moom lañ jox ne Chinois yi loolee moom am na ci loo xamante ni war nañ ko mën a leeral askan wi la tax kon ba député boobu di Guy Marius Sagna xëy di ko laaj Tribune yéen kaay di kaat ci doxalin ci wàllum système sanitaire ci réew mi santé boobee nag daanaka booy xool mu nga ca urgence ya rawale dëgg lañ leen war a def ndax les malades en danger ñoom ñëpp nag si jamono ji jafe-jafe la ñuy dund secteur bi naka gaañe ñoo ngay gën a dem am na ci ay crise yoo xamante ni boo moytu dañ ko si nemmeeku professeur Amadou Gallo Diop ñoo ngi koy annoncé naka sur le départ professeur Cheikh Tidiane Ndour naka moom jóge na Sénégal ngir dem bureau régional de l'OMS docteur Abdoulaye Bousso moom naka recruté nañ ko OMS la war a dem loolu tax nag yéenekaay bi ne suñu kàngam yi ci wàllu wér-gu-yaram ñoom ñëpp nag ñu ngi roño di dem de la tax kon ba fintoon yi ñu ne nag fintoon yi hôpital yi ñoo ngi ci urgence dëggantaan Le Soleil yéenekaay dikkaan na ci autosuffisance alimentaire yéenekaay bi ne boo moytu nag daanu créer ab brigade de sécurité boo xamante ni si dañ koy teg rek ngir fexe rek ba wàllum dund gi ñu joyanti ko ba mu mot sëkk